asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen bi ñuy wax Sawtul Uqab TV la voix de Jaxaay ñu ngi woon ci téere bi di al mu'jizatul qur'aniyya les miracles du Coran ñu ngi fii ci keppaaru Sayyidul Anam leçon tey bi nag ñu ngi woon ba tey ci at-taqniyatu fil ayni wal uzuni, la technique dans les yeux et dans les oreilles. xam nga waa Darwin dañoo wax ne yàlla bindul Afrique dafa jékki-jékki am ànd ak xerañ bi nekk ci bët gis ak bët loolu nan lay amee ñu bëgg dàq bindu yàlla loolu mënul ne. bismillahi rahmaani rahim gis nga fa uzunul insaan nopp doomu aadama laa yumkin mënul jàpp na an tudd rek mu jëli as sawta kaddu yi mu dégg mu daal di koy dégg na mu ko war a déggee mu leer mu remarque ko comprendre baat bu ne woo fekk moo tax rafiqun mi ngi ànd ak ma al hësati ay sifflement ay miir mënul ne comme les appareils yi def di kama tafaalu ajhizatu i'adatul irsal les appareils de transmission ni ñuy def nga xam ne boo ko bëggee taal fu mu xotong def ay bruit déedéet bal tuntiju as sawta tamaman moom appareil bii ci nopp doomu aadama day fabriquer kàddu yu leer naññi kama huwa waadihum comme ni mu war a leere wa daqiqun muy lu xereñ wa hakaza kaana al amru mbir mi nii la mel de munzu an xuliqa al insaanu dipp ñu bind doomu aadama kan moo ko bind yàlla waaye doomu aadama nekkul ni comme ñoom Darwin li ñuy wax naan dafa jóge ci benn golo boo xam ne ba yàgg mu soppali ko nekk golo buy liggéey ba yàgg mu nekk golo buy dox ba yàgg mu nekk golo buy sañse du loolu de xatal aana ba léegi ni laysat hunaka amul wasailu sam'iyatun ay moyen auditif wala basariyatun wala ay moyen visuel optique yoo xam ne anta jahaada ko fabrique al insan doomu aadama tudaahi muy nuroog al ayna bët wala usun ak nopp de amul de bi xasaasiyatiha wa najahiha ci sensibilité am ak ni nga xam ak ni mu ci côté wàllu réussite ni mu réussité fi idrakil maalumatil hissiya ba tax ñu mën a comprendre les informations soniques yi wa ala kulli xaalin ak lu mu ci mënti doon fa inna hunaka am na maalumatin ay information kasirat yu bëri tataallaqu yu aju bil ayni ci bët wala sun ak nopp la yattasihu al maqaamu li zikra huna kenn mënu ko leeral fi yëpp waaye man lazi yudriku kan moo mën a gis kullama naraahu lépp luñ seen nga mën koo jëli xam nu mu demee nga toog fii seen garab nga xam ñaata xob la am banqaas ba fee la soqi ko reen yi ci suuf nii la mel wa nasma'u ak li ñuy dégg man za lazi yusahidul aalam al fatina kan moo mën a gis adduna bi lépp rafet bi min xilaal dimaaxi yi ci biir cerveau te ci ñi ngi gis de foo dem gis la fa ne wa yastamu mu dégg illa symphoniyaat ma ci doxu melantaan doxu sànq lay nga mën koo dégg kan moo koy dégg wa illa zax-zaxati tuyóor sami picc yi waaye sa mën a foon am xet abiral wórodo xetu da nga neen parfum yu neex yi nga xañte ko mu neex innal isarata alxaadimata déclenchement fi affaire yi génne alxaadimata di fa jóge di ñëw mi ne wax yoonu ci bët dégg nga wal azan ak ci nopp wala una fa jóge ci bakkan mu xeeñ fi jismil insaan tu saafir ñoom dañuy tukki d'abord ila dimaax dem ci cerveau bi ala sakli indifaatin asabiyatin ay explosion nerveuse électrochimique ci yooyu la ñuy jaar boo demee wu fi kutubi ilmil hayaati téere bi jàngale xam-xamu dégg nga dund xam-xamu dégg nga biologie physiologie ak xam-xamu physique wala kimia xam-xamu chimie yumkinu an tajida tafasil iddat da nga fa mën a am yeneen détails yu gën a leer xawla haazil askal ci affaire yi mina suwar ci jëmu yi ci ay photo fi dimaax ci cerveau bi walakin laa yumkinu ko ne la wóor ne jàppandiwul ci yow an tajida nga fekk xaqiqatan muhimmatan dégg nga benn réalité bu am solo xawla haazal mawdu dégg nga boo xam ne dina mën a mat sëkk dégg nga ci domaine bi parce que xam-xam boobu dafa xóot a sori na kooku xarañ bi ci nekk nan la jékki-jékki amee par hasard man lazi yastawibu kan moo mën a lan comprendre al indifaati al asabiyati ay plongeuse nerveuse électrochimique kan moo ko mën a comprendre kan moo koy comprendre ala sagli suwar mu nekk ay jëmmu wa aswaatin ak i son wa rawih ak i xet wa umurin hissiya ak yoo xam ne dañ koy comprendre
yoo xam dañ koy sentir tax du su muy amee fi dimaaq ci cerveau bi kan la kii comprendre li kan la est-ce que yow la est-ce que sa bopp la wala sa bët wala sa nopp wala say baaraam inna hunaka wa'yan am na benn connaissance benn conscience yuharriku kulla hadha duna shu'urin bil haja ila al ayni wal uzni wal anfi am na benn connaissance benn conscience buy doxal yi yëpp sans mu sentir ne dafa aajuwa bët pour xool wala nopp pour dégg wala bakkan pour xeñtu dara man yamliku hadha shu'ur kan moo yor sentiment bi la sakka anna hadha al wa'i conscience bii nii la yantami ila al asab moom nekkul ni dafa askanu ci neer yi de aw tabaxati sahmi de wala kuusu graisse bi nekk ci yaramu doomu aadama de wal xalaaya al asbiyati wala cellule nerveuse yi de allati yata'allafu minha ad-dimagh nga xam ne ci lay cerveau bi forna woo de wa hadha sabab gis nga lii moo tax lii mooy li nga xam ne jaala ak Darwin yi moo def waa Darwin ak ñu ko gëm wal maddiyin ak matérialiste yi allazina yaznun ñoom dañu jort ne anna kulla shay'in loo ne rek mu'allafun min al maade ñu ngi ko dégg nga ñu ngi ko jële ci matière moo tax laay ji doon ñoo mënuñoo am ijabatan tontu an hada su'al question bi liñ doon laaj ñu mënuñ ko tontu mënu nekk inna man yamliku hada al wa'i ki am lan connaissance bi ak conscience bi di doxal sans mu sentir ni dafa aajuwa bët pour xool wala nopp pour dégg wala bakkan pour xeeñtu dara huwa ar-ruh l'esprit bi yàlla bind rof ko ci luy dund huwa ar-ruh allazi xalaqahu llahu subhanahu wa ta'ala yàlla moo ko bind ruh l'esprit la yaxtaaju aajowul laa ilal ayni aajowul bët li tu saahida suwar pour mu xool ay jëmm wala ilal uzun aajowul nopp li tasma al aswaat pour mu déglu ay lan son wala yaxtaaju hatta ila dimaag même ruh aajowul cerveau li fakkar pour mu xalaat kullu man yaqra'u hadhihi al haqiqata al ilmiyata ay waay képp ku jàng wala nga xam wala nga dégg ay réalité scientifique yi alwaadihatu yu leer yi mais yajibu war na jaadu na an yatazakkar mu xalaat mu fàttaliku allah yàlla al aliya ki kawe al qadir ta mën wa yaxaafu mu ragal ko wa yalja mu daw laqu ilay ci moom innahu mooy allah al qadir mooy ki am ki mën allazi xadara moo mën ala xasril kawni dajale univers bi kulli lépp fii zawiyatin dayiqat ci benn coin bu tuuti xaalikati zulmati bu lëndam kriis la tataadda nga xam ne ëppul sax bid'at centimètres ay quelques centimètres li yoxor bu ko def mu daal koy génnal nag lil basar doomu aadama bi askalin sulasitul ab'ad mu nekk lan ci benn tridimension mu lawanan bu coloré am ay couleur yu bëgg a xool wa baahiran dominer lépp bu mu dee an nekk lu très clair kan moo bind ruu gi def lii gi gis lii allah tabaraka wa taala ñu ngi koy bàkk di ko màggal wassalaamu aleykum wa rahmatullah